bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. mbokk yu teddi ànd ak ñun ci jotaayu fiqh ngeen di ci ànd ak ñun bés bu nekk ci ICFA TV sur icfaonline.com wala ci YouTube bi. ñuy leen di nuyu te di leen seet te di sàkku seen ñaan tey ñaan yàlla boole suñu biir ak suñu biti defar ko bi xurmati mawlana rasulillahi alayhi salatu wassalaam. mu mel ni suñu jotaayu tey dafay aju ci معايير اختيار الزوج والزوجة tànnuwaay yi nga xam ne ñoom la ñoo tànnee jëkkër ak tànnuwaay yu ñoo tànnee jabar. ku seet nit yi daa gis ne ku nekk ak la la neex ci sàmba waaye ku nekkit ak la la neex ci kumba. mën na baax comme mën na bañ a baax bu dee xel kese ak bakkan suñu amul gidd bu waxyu di yootal ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay gis ne àdduna dafay tukki. moo tax yonent bi tudd na tànnuwaay yi tudd na nattuwaay yi waaye mu tànnal ñu. nee na am na ñu nga xam ne bu ñuy wutum kumba alal jël la ñoo xool. am ñu nga xam ne fa mu bokk la ñuy xool. am ñu nga xam ne na mu mel ci taar la ñoo xool. mu ne wante am na ñu diine ñor mu ne booboo ko jar nag. waaw yi bonalul benn waaye bu diine àndul rek mu ne tàkk nga. far bi zaati diin taribat yadak. taribat yadak nag bari na firi benn ci firi ya mooy doy na sëkk. waaw bu diine amee rek jàmm am loo ca tegati mu baax. waaye lu ca mën a am bu ca diine bokkul àdduna tukki. loolu nag niñ ko digalee sàmba muy wutum kumba noonu lañ ko digalee kumba ci sàmba. yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne su leen waaye dikkalee ngeen yëg ci moom diine yëg ci moom jikko nee na ngeen ko may jabar. ida jaakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa ankixuh illa tafaaluhu takun fitnatun fi l ardi wa fasad. su loolu amul musiba mooy am ndax boobaa yeneen nattukaay yi ñoo natte ñooy posé wu te bépp nattukaay bu jikko ak diine lalut àdduna bu tukki la. moo tax sëy yi léegi maara day tali. waaw bu ñuy wut diine seet fa ndaw si bokk daf ci am solo léeg-léeg. Imam Ghazali nee na ndaw si war na bokk ci néegu diine ak néegu mbaax. mu ne ndax jigéen bu bokkee ci néegu diine ak néegu mbaax dañ ko yar ci diine ak mbaax. mu ne góor gi jigéen di dugg it
na bokk ci néegu diine ak néegu mbaax. maanaa nit mën na am diine te fekk fa mu bokk amuñu diine, waaye li ëpp ci jamono nit ki fa mu yaroo nañu mel lay mel, loolu ëpp ci lii am. te loolu xaq la bu ku nekk ci ñun yoreel suñu njaboot, maanaa tànnal ko yaay, tànnal ko baay. Seydina Umar dañ ko laaj ban droit la doom am ci baay, mu ne an yantaqiya umma, mu tànnal ko ndey, wa yuxsina asma, mu tànnal ko tur wu rafet, wa yuallimahu alquran, te jàngal ko alquran. ndey su baaxee doom baax dafay yomb. wolof dafay wax liggéeyu ndeyaañu doom, waaye yar bala de ak sëy bu waaw maanaam foyer bu dal. waaw ndax góor moo ëpp coow waaye ndey moo mën a yar. al ummu madrasatun ida aadattaha aadatta shaaban tayyib al araq. nee na jigéen l'école la bu nga xam ne suñu ko jaaralee fa mu war a jaar mu yar àdduna. waaye wa ida nisaau nachana fi ummiyatin radaa arrijalu jahalatan wa xamula. su fekkee ne jigéen fa ñu ko war a jaarale wuñ ko fa, góor ñëpp ndof la ñoo nàmp. bokk na ci nattuwaay yi jamono, nattuwaayu alal. am na góor ñoo xam ne jigéen bu am alal la ñoo wut, yàlla nañu tawte. waaye li ëpp ci jigéen ñi it du ñu sëy ak góor bu amul alal wala bu ñu yaakaarul ci moom alal. defee yooyu dana leen yitteel ba ñu fàtte diine, ndax tiitaru geeg fam leen mën a yóbbu ak lam leen mën a defal ak sak ci seen biiri mbokk ak ci seen biiri morom, ba ñu fàtte ñaar yi yonent bi lay taayal, muy diine ak jikko. am na tamit nattuwaay surtout ci góor ñi ñoo ci ëpp. waaw jigéen ñi tamit danañ koy nattee, waaye jigéen daanaka la waaja wax ñoom góor bu poche am diisee rek tawarkal la. parce que naa dégg ku mën a tooñ di leen tooñ ne bu fekkoon alal ci kaw garab yi lay nekk konoon jigéen ñi golo yi la ñoo sëyal. xam naa dafay tooñ nag, dañ ma baal, waaye yenn ci jigéen la bëgg a wax. moo ne góor ñi tawarkal la ci jamonoy tey wa moytuwul sa jigéen ñee leen tane, ndax mosuma gis jamono bu góor ñàkkee jom ni góor ñàkkee jom léegi. taar xam nga dara nekku ci, waaye yonentu sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne wóoru la jiitu. bu jiitoo rek àdduna tukki. te taar gis nga jigéen lum am diine su taaroo mu nekk sa fitna. góorit lum am diine su taar ba ëppee mu nekk sa fitna. amoon na soxna su ñëw wax Atika bintu Zeyd, cousine la ci Seydina Omar. dafa rafetoon ba mu ëpp, am diine ba mu ëpp, mën a wëy ba mu ëpp. kenn musul gis plume bu mel ni bësam. yàlla ate doomi Seydina Abubakar takk ko, muy Seydina Abdullah ibn Abi Bakrin. ndeysaan, waaye mu nopp ko ba mu ëpp. ba bés Seydina Abubakar di dem jàkka ja, romb Abdullah ma nga woyal ndaw sa, ma nga ca moom it Abdullah woykat la woon. fàtte ne sax dafa war a dem jàkka ja. Seydina Abubakar ñëw fekk ko ci situation boobu, mu ne ko kii mi ngi lay soxlaal wallis mbir ci sa mbiri diine, danga koy fase. ndeysaan yëfi métti ci moom lool,
mënu ko waaye Seydina Aboubacar insisté comme ñoom dañoo amoon kilifa mu fase ko ndaw si ñibbi waaye fu mu toll rek moom Abdullahi kenn dootul déggati ma ngi koy wéy rek ni mosuma gis ku ñu fase taamul bakkaar mosuma gis ku ñu fase te deful dara mosuma gis ku ñuy fase waaw di ko wéy ba Seydina Aboubacar xam ne kii suñu ko dimbalewul àdduna tukki yaquluuna talliqha wa xayyim makaanaha waaw muqiman tamanna nafs ahlaama naayim isaan wa inna firaqi ahla bayti jamiahum ala kuruhin minni la ihda al awaimi ba ñu indilaat ko ndaw si Seydina Aboubacar yërëm ko ñu indilaat ko ndaw si ba yàlla atte mu dem ci xaswa yi mu demoon gaañu ca xaswa yi mu ànd ak yonentu sallallahu alayhi wa sallam ba gaañ ba nee ñu moo ko mujj yóbbu àllaaxira waaw xanaa dafa des ak moom mu di ko feebar balaa moo faatu nag mu génne alal ju bari jox ko ndaw si ne ko bëgguma daal góor takk la ci sama ginnaaw ndaw si nangu ko waaw mu def xasidu yu rafet ci Seydina Abdullah ibn Abi Bakrin ba mu faatoo waaye yàlla atte ñu ne Seydina Omar daal di yónnee ci moom mu wax ko la mu sartaal jëkkëram kooku ne ko doo mënuloo xaraamal ci diina lu dagan delloo leen alal ci Seydina Omar takku ko Seydina Omar bi mu ko takkee mu shahid waaw mu shahid Seydina Zubair takku ko comme Zubair na kenn musul gis ku fiir comme moom mu daal di def pexe ndax ndaw si daf ne ko dooma dóor te dooma tere jàkk na ko waaw comme wax na ko du ko tere jàkk munu ko tere jàkk bëggula génn ca lam wa waaye mu def ko pexe pour wax leen taar ni mu nekkee fitna bu Aatikatu génnee jëm jàkka ja dafay romb fi Zubayr nekk bu dee guddi timis wala gee naka la génn rek Seydina Zubayr laqatu mu romb ko rek mu tapp ko ci gannaaw waaw rek ndaw si wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mbaax jeex na ci góor ñi mbaax jeex na ci daal di daw duggaat keroog la gëj a génn dem jàkkay waaw xoolal fitna joojule ndax taar isaan bi Seydina Zubayr gaañoo mu jaale ko waaw xasida yi mu def ci Seydina Abdoulaye ak yi mu def ci Seydina Omar ak yi mu def ci Seydina Zubayr doo xam bu ci gën a rafet ñu rey Seydina Zubayr waaw moo tax Seydina Abdoulaye ibnu Omar ak waa Medina daan nañ ko Seydina Abdoulaye ibnu Omar xam nga ku mënoon tooñ la ndeysaan musuma gis ku bëgg yonent bi comme moom ak topp ko ci sunnaam waaye dafa amoon li ñuy wax duaaba dafa daan waaw takki nii mu ne ku bëgg shahada rek na takk Aatika man arada shahada fal yatazawwaj Aatika ndeysaan ñëpp di ko njëkkante parce que ñëpp bëgg shahada ñëpp ku bëgg a nekk maxtiix rek takk ko ñu ne waaye bi ñu reyee Seydina Zubayr Seydina Ali bëgg ko mu ne ko wallahi bëgguma la ñàkk ndax man ku ma takk shahid wax nañ loolu ñu ne gannaaw ga am na ñu ne Seydina Xuseyn takk na ko shahid mu ne dootul sëyati nag pour wax la ne la taar dara nekku ci ndax takk tamit koo xam ne mënoo koo xool àdduna bu tukki la waaye nag bum la gënal diine bum la gënal jikko waaw faghfar bi zaati diin taribat yadak waaw boo defee takk jànq xam nga du farata waaye yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne alaykum bil abkaari fa innahum a'zabu afwahan wa antaqu arhaman wa arda bil yasir waaw ene jànq ñoo gën a neex waxtaan ñoo gën a mën a jur waaw
te lu ñu amit mu doy leen ndax comme mosuñu am dara mosuñu xam kenn lu njëkk ci ñoom rek tëcce wax na Jaabir ne ko ndax takk nga mu ne ko waaw loo takk jànqam jeeg mu ne ko jeeg mu ne ko lu tere nga wut jànq nga koy fooye mu di la fooye waaw donte jeeg bonut waaye yonent bi ku nekk ak situation waaw ku nekk ak situation ndax am na jeeg yoo xam ne ñoo gën jànq nag waaw am na ci surtout ci biir jamono waaw ndax kii sëy ba tas bu dugaatee ci sëy mën naa am tabaarkalla yamu defoon ci mistake yëpp dootu ko defati waaw te it lu tax yonent bi di encourager jànq moo gën a mën a jur te moom dafa bëgg a tiitaru yowmal qiyaamati ci njaboot giñ koy indil waaw ci njaboot giñ koy indil moo tax ba waa ji ñëwee bëgg di ko tàggu dafa bëgg a takk soxna waaye ka mu bëgg a takk du jur yonentu sallallahu alayhi wa sallam tere ko mu ñëwaat mu tere ko ba ci ñetti yoon yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne tazawwajul wadud al walud fa inni mukathirun bikum waaw na ngeen takk ku bëggaakoon buy juraakoon waaw boo xam ne juraakoon la ndax damay tiitaru ci njaboot gi ngeen may indil ëllëg waaw bi ci des na nekk koo xam ne ku am xel la ku am xel parce que boo takkee dof àdduna tukki njaboot gu dof la lay yaral ijtanibil xamqaa fa inna waladaha diyaa wa soxbataha balaa loolu la yaaram daan wax nee na boo takkee dof mu indil la njaboot gu sànku te ci nattu ngay dëkk ndax mën nga ànd ak ku nekk ba mu des ànd ak dof yii nag ni mu wéree ci jigéen noonu lay wéree ci góor waaw wul gisit góor goo gis rek dugg ca am na yu njiit boole muy li ixtiraab mooy koo xam ne jegewut la torop ngir bañ mu yàq mbokk gi su ak yàqute amee waaye loolu du miyaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du nattukaayam de waaw du nattukaayam moom daal diine ak jikko yal nañu yàlla yombalal neexalal ñu suñu sëy yi baaxalal ñu jabar yi ak jëkkër yi barkelal ñu doom yi defaral ñu mbiir yi ak biti yi def ñu dëgg-dëgg jullit hada wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh